إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaara di ñaan suñu boroom mu nangul ñu lépp lu ñu ko ñaan ci bisu àjjuma bu tedd bii wala lépp lu ñu ko ci jaamu. mbokk yi suñu xutba tey ñi ngi bëgg a wax ci lekk alal ju lew ak moytu lekk alal ju lewut ak lekk alal ju lewut ak di ko jëfandikoo danger yi ci nekk ak daanub yàlla bala cay fekk ëllëg yowmal xiyaam. mbokk yi suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo digal ñuy lekk lu lew waaye li lay wan ne digal googu digal bu ko ñor la mooy ni mu ñu ko digale ñun jullit ñi digal ñu ko ñun mbindeef yi nga xam ne ñoom la yónni ci ñoom ay yonent noonu la ko digale tam yonent yi mu yónni ci ñun. kon muy digal loo xam ne ñun ak yonent yeeg yépp ñoo ci bokk yam mooy lan kenn ku ci nekk daf laa exiger digal la ne la bul lekk lu dul lu lewut. boo xoolee mi ngi wax ak yonent yi nga xam ne ñoom la yónni di leen wax ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. mu ne yéen yonent yi nga xam ne yéen laa yónni ci mbindeef yi lu ngeen di jëfandikoo wala lu ngeen di dugal ci seen biir na doon lu lew. waaye noonu tam lañu ko digale ñun ñi nga xam ne ñoom la yónni ci ñoom mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru llaha. loolu nag li ko waral mooy suñu borom subhanahu wa taala day ku sell koo xam ne du nangu lu dul lu sellut te lu aram sellut ndax allahu tayyibun aw inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. te mbokk yi lekk lu daganu dafa bari ay danger yu ci nekk. bi ci jiitu mooy li nga xam ne moo tax yàlla indi la fi muy nga jaamu ko ndax ñun ñëpp xam nañ ne suñu borom nee na binduma nit ak jinne ngir lenn lu dul ngir ñu jaamu ma wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. jaamu yàlla googu nag lekk lu dagan wala lekk lu aram daf la ciy tayelloo. képp ku la dàq lekk lu aram di ko jëfandikoo di ko dugal ci biiram wala mu koy jëfandikoo ci beneen jëflante bu mu mën a doon na nga xam ne moo lay gën a tayel ci jaamu yàlla. te bu boobaa kooku kon ma ngay perte ndax la ko fi indi woon nekkatu jama nga ca leneen ko. waaye lekk lu dagan nit noonu lay sawarloo ay cër noonu lay taxe nit ki sawar ci jaamu yàlla. ba tey bokk na ci danger yi nga xam ne lekk lu lewut am na ko mooy day tax yàlla du nangu say ñaan. nit bu fekkente ne day ñaan ay soxlaam suñu borom subhanahu wa taala fi muy gën a gaaw a nangoo mooy muy fexe di jëfandikoo lu dagan ndax booy jëfandikoo lu aram suñu borom du nangu say ñaan. ndax gis nañ ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bu gudd nga xam ne moo ngi ko tàmbalee ci ba muy wax suma zakara rajulu yutilu safar waaye lam ko tëje mooy yaqulu yaa rabbi fa annaa yustajaabu lahu. ndax moom waa ji mi ngi taxaw di ñaan suñu borom di ko tàllal ay loxoom di ko ñaan ay soxlaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yàlla du mën a nangu say ñaan ndax lu tax yaa ngi ñaan waaye yow yére bi nga sol fa nga ko jëlee daganut li nga lekk ba mën a taxaw nii di ñaan fa nga ko jëlee daganut li nga jëfandikoo lépp ba ex fii nga taxaw di ñaan suñu borom daganut moo tax boo tàllalee sa loxo suñu borom it suñu borom du mën a nangu sa ñaan. kon ñu xam ne kon danger bu mag moo ci nekk muy lekk lu daganut ndax day tax doo am li nga bëgg ndax li nga bëgg mënoo ko amee fu ci yàlla te yàlla bu fekkente ne da ngay lekk lu daganut du nangu say ñaan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag fu mu toll daf ñu daan ñaax ci ñu moytu jëfandikoo lu aram ak di ko lekk ba sax ci jëflante yi daf ñu daan wax ne lépp loo xam ne yaa ngi cay sikki sàkk sax ba xam dagan na wala daganul nee na nga ko bàyyi te dem ci la leer ci yow
da nga xam ne leer na lii dagan na moom na nga koy jëfandikoo te la ngay sikki sàkk sax waxuma la aram waaye la ngay sikki sàkk ba xam aram na daganul sax leen na nga ko fa bàyyi daa maa yuribuka ila ma la yuribuka. mu jàngalaat ñu tam loolu ci beneen xadis wax ne man daanaa dugg sama kër moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax nee na daanaa dugg sama kër fekk ci sama kawlal doomu tàndarma boo xam ne ci sama lal bi may tëdd fa la nekk ma yëkkati ko ba koy waaj a lekk waaye su ma xalaataatee ndax lii dagan na ma tegaat ko kon kooku yaakaar naa mi ngi doon moytu lekk lu lewut bu baax a baax. astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi lekk lu lewul googu ñu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee tàggatoon boppam waaye tàggat ci tam ay saxaabaam ba nga xam ne ñoom fu ñu toll lépp lu ñuy jëfandikoo wala ñu koy dugal ci seen biir dana leen leer nañ ne lii lu dagan la. ñu jël misaal Seydina Abu Bakr as-Siddiq nga xam ne moo njëkk a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa am benn xale boo xam ne ab jaamam la woon dafa ñëw ci kër gi indaale lekk fekk Seydina Abu Bakr xiif mu jox ko mu lekk ko bi mu lekkee ba noppi mu toog di waxtaan ak moom ba ñu dugg ci lekk gi fu mu jóge xale bi ne ko man de dafa am xeeti njabar yu ma daan def dafa am benn waaye bu ma ko defal nag moom moo ma weexale lekk gii ma jox la nga lekk ko. Seydina Abu Bakar dafa jël loxoom dugal ko ci gémmiñam pour wàccu génnee loolu mu lekkoon waaye nit ñi nga xam ñoo ne woon ci kër gi jaaxle ne ko ah yow de lii xanaa lislaam topp la ci te dëgg la lislaam topp ko ci ndax bi mu koy lekk xamu ko mu ne ko xam naa ne lislaam topp ma ci waaye damaa mos a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne bépp suux boo xam ne ci lu araam la saxe sawara moo ci gën a yell kullu laxmin nabata min soxtin fannaaru awlaa bihi fa xasiitu an yambuta fii laxmin shay'un minha mu ne ma ragal am ci sama yàpp bi loo xam ne lu araam moo ko suuxat te loolu la yonent bi waxoon moo tax ma bëgg mu génn bala muy jaxasoog sama yaram. waaye ñu jël Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne dafa maandu woon bokkuloon ci saxaaba yi fekkewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye maandu teem ak mbaaxam moo tax ñu ko daan woowee xaamisu al xulafaa ir rachidin bis moom tam dafa yónni benn xale pour mu jëndali ko lem mu jox ko benn dinaar booba benn dinaar am na valeur xale bi dem comme Omar moo ko yónni te moo boobu mooy amirul muminin moo doon kilifa gi moo jiite woon jullit ñëpp mu dem fekk ca xam nga am na ay fas ak ay mbaam yu ñu tegoon yoo xam ne tey jii bu doon tey dañuy wax na oto poste la maanaam ñoom ñoo daan yóbbu lettre yi léegi xale bi comme Omar a ko yónni te am na benn dëkk bu ñu daan wax Tartus moom lem bu am qualité lañ daan jaay mu jël benn fas ci fas yooyu war ko daw ca dëkk booba jënd lem jooju indil si Omar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee Omar bi mu ci dugalee loxoom mos ko moom xam na qualité lem yi mu ne ko lem jii de moom am na qualité foo ko jëlee xanaa jëndee woo ko ci dëkk bi bu daan ne ko déedéet damaa demoon dëkk sàngam bu ñuy wax Tartus jënde ko fa mu ne ko yow gaaw nga de loolu moom bi ma la yónnee léegi moom def nga fi foofu mu ne ko waaw damaa jël benn fas ci fas yi nga xamante ni moom lañ teg pour muy yóbbu lettre yi nit ñi xam nga loolu population bépp a ko bokk nee na mu ne ko loolu waroo ko woon a def ndax lii sama soxlas bopp la te loolu soxlas nit ñi ñoo ko fi teg fas yooyu ak mbaam yooyu ci alalu réew mi lañ ko jënd ñoo ko fi teg nee na daal dina ko jëlal lem ji nga dem jaayiwaat ko bu fekkente ne moo ab valeur xëy na da nga ko jaayee lu ëpp dinaar bi ma la joxoon waaye boo ko jaayee lu ëpp loolu dinaar bi ma la joxoon nag ma ko indiwaatal waaye la ca des na nga ko yóbbu ci baytu maalil muslimin donc gis nga kooku ni mu ragale woon lekk lu lewul bi ci des ñu jël ko ci fu gën a jege muy Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu ku ne dégg na ne am na jamono boo xam ne meewum gàtt yi muy xar ak bëy wala nag daf ne woon doodu ko naan te doonte lislaam topp ko ci ndax lu tax booba ruur mi dafa bari woon bëy ak xar ak nag yi dañ daan ruur tooli jàmm lekk ca gàncax ga te borom yëgut te bu boobaa joxu leen ci autorisation léegi buñ ko lekkee nag
meew ma ñuy génnee ca loola maanaam li nga xam te ni meew koy yaram bee koy liggéey mu génnee am meew moomu nag Seydi Hadji Malick daf ko araamaloon bopp ne doodu ko naan ndax wóorut ndax loolu daganul te donte l'islam topp ko ci waaye ñoom seen wara maanaam seen moytulu araam moo leen yóbbu woon loolu yàlla nañu yàlla may dégg topp yàlla nañu yàlla defal jàmmi àddina ak àllaaxira rabbana atina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasanatan wa qina azaban naar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab qumu ila salati